fen mooy bàkkaar bi nga xam ni moo gën a rëy ci bàkkaar yi bu ñu boolee bàkkaar yépp dajale leen teg fii bu fen ñëwee ñoom ñépp ñu daw ndax moo leen gën a garaaw moo leen gën a bon waaye gis nga aada ni muy def aada mooy fexe ba bu mag ñi ne diw de yëngal na aras ñépp ree waaw yey seen gerte seen mboq ñépp ree diw de yëngal na aras fekk yëngal na aras def na lu raw loolu parce que mag du fen mag bu fenee rekk malaaka yi xëm ndax xam nañ ni bàkkaar yépp benn ci mën a toj suñu planète bi muy fen su dul woon ak wala yauduhu xifduhuma àdduna tukki kon bu mag fenee rekk planète bi éclaté parce que xeex ak xaqiqa la te ku déclaré guerre nag yàlla yaa tooñ loolu mooy li ci nekk